والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci grand théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta bi ni'mati rabbika bi majnun a'uuzu billahi samil alim mina shaytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsanin ila yawmi din yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di am mbégte àndaat ak yéen sunu jataay bi ñu tudde jataayu koor du nuyu mboolem koo xam ne jamono ji yaa ngi ñuy bàyyi xel ci site bu mag bi di Xam Sam Réew di nuyu bu baax Alaaji Mbay Gay Sill ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel site bi di am mbégte mu yaatu del siwaat jataay bi xam naa ne jataay bi mooy sunu juróom-ñetteelu jataay ñu bëgg a waxtaan ak yéen lu jëm ci maanaam li ñuy wax ndimbalante mbokk yi ndimbalante day jikko ju suñ boroom gërëm di jikko ju mu jàpp jikko ju mu bàyyi xel waaye di jikko joo xam ne itam koor bokk na ci jikko ya nga xam dana koy fàttali nit ñi ba ñuy bëree ba dañ ci sawar jikko jooju mooy jan ndimbalante mbokk yi doomu aadama lépp lu mu def te jàppali wuñ ko ca mu néew ca doole moo tax suñ borom bi mu ñu wàcc kaw suuf mënoon nañu fee wàcce kenn doomu aadama saabu fu mu wér rek tumuranke fa ndax bëri na loo xam ne kenn dindi la ko moo tax waram xam-xam yi bu ñuy ñaan bokk ci seeni ñaan rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun buñ musloo ci jax-jaxali seytaane kat dañ koy muslu ba ñu leen di teewal leen teg kanam suñu borom ay yahdurun maanaam nit bu faatu woon rek sàng baag taxawu baag yooyu yëpp nit a koy def bu ko nit defut mbokk yi mënalu ko boppam kon loolu jaadu na ñu am esprit dimbalante ku ne di bàyyi xel sa moroom gëm ne kat lu nit bëgg ci yow suñ borom da koo xañ jox la ko xamal ne suñ borom jox na ko lu mu la joxut mu mel ne kon dimbalante boobaa day bokk ci li nga gëm te fa tabarakallah koor di ko jàngale ba ñu bari sax da nga gis ci koor gi la ñuy def seen social yi ñuy def di ci dimbalante ku ne di xool lum tane moroomam di ko dimbale nga xam ne boo duggee ci internet bi da nga ci gis lu bëree bëri ñii ngi joxe ay diw ñii di joxe ay ceeb ñii di joxe suukar ñii di joxe tàndarma ñii di joxe café ñii di joxe meew mboolem loo xam ne xam nga nit ki da koy jàppale ci da koy soxla ci koor ñi ñaa ngi koy jël di ko joxe mbokk yi loolu war a sax la ndax Sénégal réew la moo xam ne buñ fonkee dimbalante mën nañoo dem fu sore ndax kenn mënul lépp ndax nit rek kenn nit mënul lépp loo bari alal am na loo tële loo néew alal am na loo am loo ñàkk bayra am na loo man loo am bayra am na loo tële loo rafet am na loo tële loo ñaaw am na loo man kon suñu borom moo jël mbir yi tollale ko noonu jox kii lii jox kee lale bu ñëpp dajalee liñ am nag jàppalante ku ne ci la nga man rek bu ko defee suñu borom da leen daal defal ngeen doon mbooloo mu am kàttan te nag koor nag gis nañ ne li muy jàngale loolu daf ci am solo lool muy dimbalante ba tax na
danañ ci ñëw sax suñu beneen jataay buñ demee ba ci mujj ko sax sakaatul fitri ku ne xam na ne ci koor la am te cosaan la lépp dimbalante la rek ngir bëgg ak tolloole léegi nag la cay neex lool te baax ca mooy yow mi nga xam ne suñu borom jox na la ay ndogu nga fexe ba ñi la wër te ñu seen loxo jot seen ginnaaw comme ni ko sëñ Ahmadou Rafaay di waxe ku loxoom jotul ginnaaw moom du ko néew kàttan dëgg loxoom day jot gannaawam su ko defee ngay xool ya nga xam ne kat yaa ko ci te ne nga di ko ci dimbale waaye bu ndogu jotee nga rey sab gàtt defar say meew defar sa yoo xam ne xaj na dañ après dañ cee tuuri waaye dëkkandoo joo xam ne lam tiim lépp boo ko dajalee xale yi sax maanaam matewuñ ko am ñoo xam ne dañuy dem ci kër yi bu ndogu jotee ñu yor seeni show di tibb ceeb ñee di tibb ceeb yoo xam ne ca la ñuy ndogu boo mu sax danañ ko denc ba xëy ndoguwaat te loolu day am lu bëree bëri am ñoo xam ne itam loolu lépp amuñu ko waaye dañoo nekk ay doxandeem ci dëkk yi nekk lu ci mel ne wàcc ci dëkk commerce doo nga indi la fa waaye laa tamit yooyu doo nga indi la fa da nga faa wàcc di wut si aw këyit wala ngay commerce wala tamit muy dëkk boo xam ne xamoo ko soo fa wàccee boo fa fekkut ndimbalante da nga tumuraanki lu métti kon loolu ngay gis ci jàkk yu bari ñu def ay waxtaan lu ci mel ne jumaay Tuuba di def ay ndogu bari doxandeem yoo xam ne maanaam bu weeru koor jotee moom jumaa ja rek la ñuy daal dem ngir xam ne fa lañ wala ndogu loolu nag dafa war a yaatu lool ndax ki jullit bi xiif ba ngoon mu tumuraanki lum dogoo mbokk yi ku ko jox ndogu defe naa la des ca koor ga sax boo ko wóorut suñ borom dana la ca bindal tiyaaba nga gis ne ki nga xam ne bëccëgu weeru koor dafa jot mu dog te tay ko ñu ne ko da ngay woor bu dellu see da ngay bis bu ne maanaam da ngay woor ñetti weer ngir lan fay bis boobu nga dogoon te tay ko waaye laa tamit nga lele waaye laa tamit nga goreel jaam ca détail ba dañ laa wax ne nag waaye lele lañ gën a bëgg lan mooy lele woor ak joxe ndogu da ngay woor ba ngoon nga jox ak nit ndogu woor ba ngoon nga jox nit ndogu nga xam ne kon suñu borom li nga xam ne moom bokk na ci li nga xam ne mi ngi teg système boo xam ne buñ ci jaaree kenn du ko vivre kenn du ko dund mooy woor ba ngoon doo am ndogu waaye laa tamit lu dul war sax nga dëkk ci gox boo xam ne ñu la mën a dundal ña nga fa waaye yàlla dogal na ñu bañ laa dundal suñu borom bëgg na ñuy dundalante ba tax na digée na dige yu bëree bëri ci reggal aji xiif ba mel ne lu bëree bëri suñu borom wax na ci wax yu bëree bëri yoo xam ne bu ci nekk rek jaadu woon na ñu di ci bàyyi xel kon suñ jataayub tey dañ doon fàttali ci dimbalante am solo waaye am ci solo ci weer yëpp rawatina sahru ramadan daa mbégte bu baax di leen jaajëfal wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wal qalami wa ma mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta bi ni'mati rabbika bi majnun